dañuy dugg ci li nga xamante ne ni sëñ Bada mën na caractère bi dal ci kaw ñëpp comme ni ma koy waxee rek ku ci nekk war nga koo mën a jaale sa bopp muy Kiné Diouf Diaga nekkoon soxna ci défend Papa Thione moom nag ndiki samedi bi la génn àdduna ba nga yëgee décès wu yaay Wally Ballago Seck. waaw xanaa comme ñëpp rek nin ko yëgee ba pare ñëpp tamit nin ko naqarloo rek parce que tamit wax dëgg yàlla yaay Diaga màggatul màggat boobu gaa alhamdulilahi rabbil alamin ndax la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ndax ñun ay jullit na dañuy référence woo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne am nga lu toll 63 ans rek doo ci teg rek bénéfice la kon alhamdulilahi rabbil alamin yaay Diaga wax dëgg yàlla gudd na fan parce que ñu bari tey buñ sañoon mel ni moom ndax li nit war a teraanga gi nit war a am yëpp am na ko am na fi am nay kër am na amoon borom këram la nekkoon ba borom këram mu denc borom këram am ay doom am nangam kon lépp am na ko alhamdulilah rabbil yaakaar naa ne yàlla deselu ko dara àppam ma jot mu war a dem mu daal di dem amaana xëy na dañuy yërëm nag Wally Seck ndax comme Wally yow moom la fi dese woon amaana moom wax dëgg yàlla xëy na du ci doyal bu sañoon mu gunge ko ba ci kanam waaye nii la ko yàlla dogalee di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un moom li ci des mooy ñaanal ko rek parce que nit moom bu fi jógee yàlla suñu borom li mu wax mooy nan koy ñaanal jéggal ba pare ak tamit di ko waxal lu baax di ko seedeel lu baax loolu la jullit war a defal mbokk jullitam. d'accord waaw. sëñ Bada gannaaw bi nga xamante ne ni ki nga xamante ne moom mooy yaay Diaga génn àdduna ñëpp dem jàpp li nga xamante ne moom mooy Sen TV parce que ku nekk xam nga ni Bougane Gueye Dany goro la woon ci moom nekkoon borom kër ci nga xamante ne moom mooy Momy Dany Seck ñu bëri nag bañ demee jàpp ji boobu ñoom dañu ne dëj bi amul ñu ne parce que dugaluñ ko ñu jékki-jékki jàpp ji TFM gis waa TFM dugal ko ba pare teg ay alxuraan ñoom nee nañu lan moo tax Bougane njëkkeewul def jooju jëf ba yeneen télé ñëw di ko jiitu ci loolu noonu. xam nga dinaa leen wax benn affaire xam nga bu dee ci lislaam nettalikat fu mu ñëwee di nettali lañ ko war a duma gis nga ñooñu noonu di dem di cappee ci télé yeeg ñooñu ñooy seytaane ñooñu lañ war a waxal ku toll ni Bougane Gueye ci soxna Kiné Diouf Diaga kooku yaakaar naa ne moom xam na la mu doon la mu féete foofu ndax goroom la ba pare jur ay doomu Bougane Gueye mooy sëtu soxna Kiné Diouf di jarbaatu Wally Seck kon dañoo bokk loo xamante ne ñoom mënatuñ koo séddoo ci àddina ba àddina tukk mënatuñ koo séddoo kon ay mbokk nan kon ay mbokk jàmbur lu ci nit dee wax dafa war a rafet mais warul ñaaw ndax maa ngi dégg ku nekk di wax naan waaw Doro Gueye def na nii Doro Gueye def Bougane deful nii ma ne Bougane kenn gënu koo bëgg Kiné Diouf kenn gënu koo bëgg Wally Seck Bougane dépassé na fu muy taxawee di def lu ñaaw wala di wax lu ñaaw parce que tamit niveau am dépassé na foofu nit ñi leen waxante dëgg te bàyyi seen mbirum saytaan yi ak mbirum polémique yi àdduna nga moo baaxoo noonu boo defee ñu wax boo deful ñu wax mais xam naa ne Bougane moom la ko war ci mbir ma xam naa ne def na ko moom loolu moom leer na moom man dëgg rek laay wax waxuma ngir kenn seetaan ma wala ngir kenn emeel ma wala ngir kenn leneen ma parce que nit ñi moom xam naa ne bëgguñu dëgg waaw. d'accord comme ni nga ko waxee. mais Adamo à chaque fois dañuy gis day génn def ay vidéo di wax est-ce que tey moom comme lu muy woote man dafa jege ci Wally Seck xaritam la parce que gis na ni ñeneen ñi ñëpp dañoo toog jàpp seen ñaambur parce que ñoom nee na duñ ci wax fii ak dencaguñu. moom saa bu génnee mu def ay révélation yu bees. yéen xaw ma yéen la xaw ma gis naa ngeen dugal Wally Seck bi mu nekkee ci bi muy dem ci koor bi ndax da ngeen fa gis Adamo. waaw xaw ma kan la Adamo moom bokkatul Faramareen bokkatul ci foofu. mënatu faa wax dara xëy na Adamo yéen xam ngeen ko baax jikkoom la say mbirum saytaana la. ay vues lay wër. waaw Fall il faut mu indi polémique wax lii wax le mais Adamo moom du référence sax wax dëgg yàlla parce que koo xamante ne yow mënoo ñëw Sénégal. li coow li di neex mën ta ñëw mook Ahmed Cissé ñoo yem. waaw mook ñeneen gars yi ñoo yem. naa ku ne ko Adamo. est-ce que dëj bi mun nañ la ci xaar mais ba tey tontu ci loolu. xaar Adamo la gën a xam ne du wàcc aéroport Diass. loolu beneen wax mais tey lan moo tax ngeen ne Adamo moom du wàcc si aéroport Diass te Adamo nekk doomu réew mi ay waajuram nekk fii. waaw mais à chaque fois da ngeen di gis muy def ay vidéo saa bu doom ji defee ñoom bi yaay ji génn naan nañ ko jéggal. Adamo kenn génneewu ko réew mi de. Adamo moom moo def li tax mu am ak problème waa justice yoon la amal problème Adamo bu wàccoon fii tey rëbës la jëm
tribunal bu xëyee ñetti 3 jours wala 2e jour ba ñu yóbbu ko tribunal mu taxaw ñu àtte ko ak askan parce que askan bi nit ñi la tooñ. waaw ay doomi jàmbur ay papay jàmbur ay yaayi jàmbur la tooñ génne seeni awra lii yoon di wax diffamation mu def ko ay yoon ba pare taxaw fi mu taxaw. moom li mu def xam na ko lii moo ko teree dugg ci réew mi. d'accord Sidi Diop woote démb fële ci 2STV bi di jébbal jaalam waa famille Seck mu yëkkati ay kàddu yu daw yaram wax ko. ndekete li cool di bëri ñu naan Sidi indil waali ndekete Sidi Diop mu ngi doon déggante ak yaay jaaga démb Sidi def ay révélation yoo xamante ne ni amaana muy man di yow di kenn xalaatu ko woon. waaw xam nga yaay jaaga sow bisut nekkutoon sow bis bi ñeere nii sow bis ay xale nan moom moo leen jur ñoom ñëpp njaboote leen yaay jaaga amul frontière woon nag kenn ñëpp lay dégganteel képp koo xamante ne bëgg nga dem pour seeti ko bu mu fi nekk boo ñëwee da nga koy gis parce que moom nekkul ci loolu kon c'est normal Sidi Diop seq ak moom loolu lépp waaw loolu la demee.